auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom tuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat fii ci daara yi sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci liggéeyam bu tedd bu sell bi. tey nag ñu fas yéene def téere bi mu tudde meññatum mawaahibul xudduus. lii ay wolof la yuy gàttal téere bii ngir ñépp man cee jariñu. yàlla na ko sunu boroom nangu te barkel ko ci barkeb sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu. bismillah fi la tàmbale. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman. awnaka yaa muin wa bika nastain xasbuna allahu wa ni'mal wakil. allahumma inni ushhiduka wa ushhidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamiica xalqika annaka anta allahu laa ilaha illa anta waxdaka laa sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka laa xawla wala quwwata illa billahi alcaliyi alcazim. laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa billahi taala tawfiq. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ginnaaw bi mu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daa xam la ne xam-xam mooy li gën ci lu yàlla subhaanahu wa taala di jox ab jaam, waaye xam-xamu wéetal yàlla sunu borom mooy la ca gën. lépp lu ñuy xaare bàmmeel ak yawmal xiyaam moo ci gën. loolu moo tax am ci jàngkat yi ñu sàkk ma wayal leen téereb al imaamu sannusi raximahullaahu bii ma daa di jóg fas ko yéenee way. du ñàkk yu ma ciy dolli yoo xam ne nekkul ca téere booba ngir mu jariñ nit ñi rekk. xam-xamu tawxiid nag te mooy wéetal sunu borom li tax mu gën ci xam-xam yi mooy moom képp boo ko xamoon dana doy. mën ngaa tàbbi àjjana it te beneen xam-xam bu mu doon bu ci àndul du am njariñ. maa ngi ñaan sunu borom way yi doon lu ñuy musal ci sawara te sell lool ci lépp lu koy ñaawal, te doon ab yóbbal ci bàmmeel ak bis pénc. képp ku ko mokkal wala nga dégg ko xam ko yàlla na la sunu borom fegal ay fitna ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. na la wóor ne yàlla sunu borom am na te bi mu amee itam dara amalu ko. tukkiwut ci dara ba ñu naa sunu borom dañu ko binde ci nangam. takkuwut ci dara, nekkul kuy am guddeeg bëccëg dara féetuwu ko kaw wala suuf, ndax nekkul jëmm ju ñuy laal ak i loxo. lépp loo mën a melal ci saw làmmiñ wala nga mën koo fas ci sam xel daray sunu borom nuróowut ak daray loolee. yàlla nañu musal ci saytaane ak ngëm gu deñ te xiirtal ñu ca lam bëgg te musal ñu ca lam bëggul ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. su ko defee na nga xam ne lépp lu am xel di xalaat mënta génn ñett yi. benn muy lu mënta am wala lu mënta ñàkk wala lu mën a am mën a ñàkk ci xelum doomu aadama. lu mënta ñàkk mi ngi mel ne jiituk sunu borom. lu mënta am mi ngi mel ne am ku fi jiitu ku dul sunu borom ci mbindeef yi. li mën a am mën a ñàkk mi ngi mel ne faatu nit wala sos gi sunu borom sos mbindeef yi. war na mag mu nekk mu xam li war ci yàlla sunu borom ak li jomb ci moom ak li dagan ci moom, ak li war ci yonent yi alayhimu salaam ak li jomb ci ñoom ak li dagan ci ñoom. am na 20 melo yu war ci sunu borom. ba ca njëkk moo di ak am, akuk jiitu, akuk des. bu ñu waxee ak des mooy koo xam ne du ñàkkati mukk. bokk na ca wuuteeg mbindeef yépp te mooy nekkul jëmm ju ñuy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis. nekkul itam di melo wuy dugg ci biir jëmm. bokk na ca doylu ci boppam te mooy du jëmm bay aajawoo ko sos, du luy dugg ci biir jëmm bay aajawoo jëmm ju mu dugg. bokk na ca wéet te mooy amul kenn ku koy ñaareel ci jëmmam wala ci ay melom wala ci ay jëfam. bokk na ca kàttan, sunu borom am na kàttan
te mi ngi koy jëfandikoo, am na ak nammel te mi ngi koy jëfandikoo, ndax balaa dara am da koy neex mu door a am. am na xam-xam boo xam ne réerewul dara ak lu mu tuuti tuuti. am na ak dund te mooy du faatu mukk. am na ak dégg, lépp lay dégg. am na ak gis, lépp lay gis. am na ak mën a wax te day wax. alquran ay waxam la. saa suñu waxee suñu borom am na kàttan, xamal ne liñ ci namm mooy mbir moo mën a xalaat suñu borom mën na koo amal, te bu koy amal ca na mu ko bëggee la koy amale. saa suñu waxee na meeluk suñu borom subhanahu wa taala mooy kim nekk ci moom, day mën a amal, di mën a ñàkkal, di mën a gàttal, di mën a guddal, di mën a xeesal, di mën a ñuulal, di mën a indi mbindeef ci jamono ji wala jeneen, di mën a féetale mbindeef ci barab bii wala baneen, di mën a féetale mbindeef ci wet gii wala geneen. képp ku ñuy wax ne yàlla la, faaw mu boole melo yi. dana doon ku am ba noppi dara du ko jiitu, mooy jiitu lépp. te day doon ku fiy des te du nuroog mel ni mbindeef, te doon ku doylu ci boppam, di dégg, di gis, di wax. képp ku ñuy wax ne buur la, faaw mu doon ko am kàttan gu mel ne ga ma doon wax, te lu mu bëgg amal ko ca na mu ko bëggee, te day doon ko am xam-xam di dund. képp kuy bind dara itam faaw melo yi daje ci yow, kàttan gu mel ne ga ma doon wax, akuk nammel gu mel ne ga ma doon wax, ak xam-xam boo xam ne doo umpule dara ba noppi di dund. balaa kenn amul mat, faaw mu doon kuy dégg lépp, di gis lépp, di wax. boo seetloo xam ne melo yooyu yëpp sunu borom subhanahu wa taala képp moo ko mën a melowoo. su ko defee melo sunu borom bu ci ne am na fu muy aju ak lu muy sottal. danañ ci indi juróom benn melo ngir leeral, muy kàttanam akuk nammeelam, akuk déggam, akuk gisam, ak yi waxam, ak xam-xamam. lépp lu mën a am, kàttanuk sunu borom akuk nammeelam aju na ca. lu mën a am nag ñaari xaaj la: lu mën a am ba noppi am, ak lu mën a am te amul. li mën a am te am mën naa doon lu wëy mel ne sunuy maam, wala lu teew mel ne ñun ñii, wala luy ñëw mel ne sunuy doom yi bëgg a am. lu mën a am te amul mi ngi mel ne yéeféer bi génn àdduna. mënoon naa nekk ab jullit bala moo faatu te amul. naka noonu jullit bi faatu mënoon naa nekk ab yéeféer bala moo faatu te amul. naka noonu ku amul doom ba faatu mënoon naa am doom laata muy faatu te amul. mbooleem lu war wala mu dagan wala mu jomb, xam-xamub sunu borom aju na ca ak i waxam. lépp lu am, déggug sunu borom akuk gisam aju na ca. mbooleem li am lépp ñaari xaaj la: loo xam ne ak amam daa war mel ne sunu borom ak i meloom, ak loo xam ne ak amam daa dagan rekk mel ne sun maam ya wala sun doom yi bëgg a ñëw wala ñun ñii, ak lépp looy gis ci àdduna. bu ñuy wax xam-xamub sunu borom li ñu ci jublu mooy am na xam-xam goo xam ne dara la dul sikki sàkka, amul lenn lu koy ump wala muy nuru leneen ci moom lu bokkut ak laam. su ko defee li ñuy xam nag mën naa doon lu war wala lu jomb wala lu dagan. bu ñuy wax waxi sunu borom itam na la wóor ne bokkut ak li nga xam ci ay wax, ndax du am ay araf, du kawee ko suufe, du yéese ka màggat, du am lenn ci yi nga xam ne suñuy wax dana ko am. kon lu ñu ne ay waxam la, dañuy firil ay waxam ci ni ñu ko mën a déggee. melaw dund nag na nga xam ne amul ci lenn lu muy aju. li muy xamle wala li ñu ciy xamee mooy sunu borom mi ngi dund rekk. léeg-léeg nag nga gis loo xam ne boo ko tuddee lu ëpp ñaari melo ci melo sunu borom yi dana ci aju. léeg-léeg nga gis loo xam ne boo ko tuddee ñaari melo képp moo ci aju. ni ma ko waxe woon fi mu ne boo tuddee lu mën a am te amul, da ngay gis ne kàttanuk sunu borom rekk akuk nammeelam moo cee aju. naka noonu boo tuddee lu am te ak amam war, te mooy sunu borom, gisuk sunu borom akuk déggam rekk ñoo cay aju. waaye boo tuddoon lu am te ak amam warul mel ne mbindéef, da ngay gis ne ñeent yépp dana ci aju. ba tey boo tuddoon lu war wala lu jomb, da ngay gis ne xamuk sunu borom ak i waxam rekk moo ci aju. waaye boo waxee lu dagan, da ngay gis ne kàttanuk sunu borom akuk nammeelam dana ci aju, ak xam-xamam ak i waxam. ba tey boo tuddoon lu mën a am te amul wala lu jomb, da ngay gis ne xam-xamu sunu borom rekk moo ci aju ak i waxam. waaye boo tuddoon lu am, moo xam lu war la wala leneen, da ngay gis ne dégguk sunu borom akuk gisam dana ci dolliku. ñoom ñeent ñëpp ànd ca. boo seetloo da nga gis ne xamuk sunu borom ak i waxam moo gën a yaatu ci yi mu aju, ndax aju na ci lépp lu war ak lu jomb ak lu dagan. boo seetloo ba tey da nga gis ne dégguk sunu borom akuk gisam moo gën a gàtt fu mu aju, ndax ci lu am képp la aju. bi ci gën a diggu doomu fu mu aju nag mooy kàttanuk sunu borom akuk nammeelam.
ndax aju na ci lépp lu mën a am. bu loolu jàllee nga xam ne safaani melo yi ma doon tudd yépp jomb nañu ci sunu borom subhanahu wa taala te mooy mënuñoo ànd ndax mënta am kàttan ba noppi di lottu. jomb na ci sunu borom ñàkk nga xam ne mësta am. jomb na ci sunu borom am ba noppi di ñàkkaat. jomb na ci sunu borom subhanahu wa taala yemoom mbindeef yi te mooy nekkul jëmm ju ñuy mën a laal, nekkul itam melo wuy dugg ci jëmm, nekkul ci genn wat, nekkul ci genn wet mel na ci kaw wala ci suuf wala wetu ndeyjoor wala càmmooy wala ci kanam wala ci gannaaw. déedéet, amul itam ak wet ni ñu ko amee, nekkul itam di am jamono ni ñu ko amee ñun, wala muy am waxtu, wala muy am ay loxo wala ay tànk, wala muy mar wala muy bëgg kem ni ñuy bëggee ñun, wala ni ñuy mare wala mu nekk ku tuuti wala ku rëy, wala muy am benn bëgg-bëgg buy dellu ci moom ci jëfam wala ay àtteem. jomm na ci sunu borom subhanahu wa taala muy nekk melo wuy dugg ci jëmm wala muy jëmm ju ñuy laal, ndax lu ci am rekk aajowoo dana am te moom aajowoowul jëm ci kenn wala lenn. jomm na ci sunu borom muy nekk ñaar ci jëmmam wala ay meloom wala ay jëfam. amul kenn ku ko nuru ci jëmmam. kenn wërta wax ne ñaari melo yu nuroo lañu booleel sunu borom. déedéet, kenn wërta wax ne ñaari yàlla ñoo booloo nekk di jënn yàlla itam. amul kenn ku man lenn wala mu mën a sottal lenn ku dul sunu borom subhanahu wa taala. menn mbindeef mënta def dara ci boppam ba koy def ci keneen. jomm na ci sunu borom lottu ci lépp loo xam ne mën naa am ci xelum doomu aadama. jomm na ci sunu borom dara am te neexu ko, wala muy fàtte wala dara di ko rëcci te du ko yëg, wala dara di amal dara ci mbindeef yi ci jikkoy boppam mel ne lakkeek sawara. déedéet, sawara lakkewul, sunu borom mooy lakke. ndax bu sawara doon lakke ci jikkoy boppam doylu day daal di am ci moom te dara mënta doylu ba bàyyi sunu borom. naka noonu dara mënta am aminu illa nga xam ne dañu naan bu lii amee fawulee am bu neexee sunu borom ak bu ko neexul subhanahu wa taala. du sikki sàkka, du juum, du fàtte, du xalaat, du njortu, du settantal. jomm na ci sunu borom dee, jomm na ci sunu borom tëx, jomm na ci sunu borom gumba, jomm na ci sunu borom subhanahu wa taala tëlee wax. li nga xam ne mën naa am mën a ñàkk ci sunu borom subhanahu wa taala mooy amal mbindeef ak ñàkkal ko, te lépp lu dul moom mbindeef la. lépp daa dagan ci moom. yónni gi mu yónni yonent yi ak waral gi mu waral ñu gëm ko, ak xaraamal gi mu xaraamal ñu wedd ko, ak fay gi muy fay julli di ak mbugal gi muy mbugal yéeféri, lépp daa dagan ci moom. moo tax boo gisee ku naan sunu borom da koo war muy def lu yiw wala la gën a yiw bu ko nangu mukk. danga naan lépp lu sunu borom def subhanahu wa taala mooy la gën a rafet, ndax loo gis ab jaam yor ko ci ak xéewal sunu borom subhanahu wa taala moo ko jox ci ak baaxam. waaye loo gis mu dal ab jaam ci ay mbugal wala lu muy bañ sunu borom mooy feeñal ak maandoom ci moom. lépp lu sunu borom dogal bu la neexul ci coona ak naqar ngay dëkk, ndax lu mu bëgg mu am. kon lépp lu mu dogal na la neex. yàlla na ñu may lu mu digle mu neex ñu tey góorgóorlu ci ay ndigalam. bu loolu jàllee ñu ñëw ci tegtal yi lay dëgëral li ñu waxoon ci ay melo ci sunu borom subhanahu wa taala. li lay tegtal amuk sunu borom mooy mbindeefam yi ngay gis te sosuñu seen bopp, ndax bu ñu sosoon seen bopp danañu jóge ci ak dagan nekk lu war te du am lenn lu koy waral, te loolu xel nanguwu ko. te sax mbindeef yi li lay xamal ne dañu leen a sos mooy yi ñuy taqool mu leen di gaar di dem ak a ñëw te duñu ko mën a dindi, mel ne dajaloo ak teqalikoo ak dal ak yëngatu. da ngay gis ku xees bëgg a ñuul te du mën a ñuul. gaar-gaar yooyu loo gis mu am ko xamal ne dañu koo bind. gaar-gaar foo ko fekk ci jëmm lay nekk joo xam ne daa sosu te duñu mën a tuqoo ci jëmm di dem ci jeneen jëmm, benn mu nëbbu wala mu feeñ. waaye mënta boole ñaari safaan, mënta nekk nee ñu koy làmb wala di ko gis. li lay tegtal ne sunu borom moo fi jiitu lépp te dara jiituwu ko mooy bu loolu amutoon faaw mu am ku ko sos, kookee amaat ku ko sos muy wëy te du am fu muy yam. liy tegtale ak desam faaw itam mooy jiitu gi muy jiitu lépp, ndax bu nekkutoon kuy des du mën a jiitu. te wax nga léegi luy tegtale ak jiitoom. liy tegtale ak wuuteem mooy bu yemoo woon ak mbindeef
day nekk ku ñu sos te wax nga léegi luy tegtale ak jiitoom akuk desam kon nan lay doone ku ñu sos liy tegtale doyluk sunu borom mooy bu aaja woon jëm ci jëmm ju muy dugg day nekk aw melo te kon du mën a amati ay melo ndax melo mënta am ay melo naka noonu bu aaja woon jëm ci ku ko sos kon day nekk mbindeef te wax nga léegi moo jiitu moo fi mujj te loolu mbindeef du ko def liy tegtale wéetuk sunu borom subhanahu wa taala mooy bu nekkutoon kenn kon du mën a sottal dara ndax mën naa bañ a dëppoog keneen ka muy bokkal lii tegtale xamuk yàlla sunu borom akuk dundam ak kattanam akuk nammeelam mooy mbindeef yi ngay gis ndax melo yooyu bu ñu amutoon ci moom doo gis mel ni mbindeef lii tegtale déggu sunu borom subhanahu wa taala akuk gisam ak i waxam mooy daa wax ci alquran luy tegtale ak déggam akuk gisam ak i waxam naka noonu ñëw na ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam lu koy tegtale naka noonu borom xam-xam yu mag yi ñëpp maase ci te bu amutoon melo yooyu day tëx gumbalu te ak wàññeen akuk manki jomm na muy am ci sunu borom subhanahu wa taala lii tegtale daganu mbindeef yépp ci sunu borom mu amal leen ak mu ñàkkal leen mooy bu ñu daganutoon benn ñu war ko wala ñu jomb bu ñu waroon du ñu fi jugati bu ñu jomboon du ñu am bu loolu jàllee na nga xam ne yonent yi yëpp alayhimu salaam am na ñetti melo yu war ci ñoom muy dëggal ak bañ a def lu xaraam ak lu ñu sib ak jotal li ñu leen yónni am na ñett yoo xam ne daa jomb ci ñoom mooy fen ak def lu xaraam ak lu ñu sib ak ñàkk a jottali la ñu leen yónni loolu moo tax saa soo waxee ne ab yonent dana weccee la ko sunu borom yónni woon te tey ko dëggal da koy dàq ndax loolu fen la kóolute itam dana ko dàq ndax loolu daa xaraam kóolute mooy ñàkk a def lu xaraam ak lu ñu sib jottali itam dana ko dàq ndax loolu du ak jottali saa soo waxee ne ab yonent dana dolli te tey ko dëggal moo koy dàq ndax fen la ak kóolute ndax lu xaraam la waaye jottali du ko dàq ndax jottali na ba yokku leneen saa soo waxee ne ab yonent dana weccee la ko sunu borom wax leneen ci ak njumte dëggal moo koy dàq ndax loolu fen la ak jottali ndax loolu nëbbu la waaye kóolute du ko dàq ndax xaraamul saa soo waxee ne ab yonent dana nëbbu dëgg te tey ko kóolute moo koy dàq ndax daa xaraam ak jottali ndax nëbbu na lu mu waroon a jottali waaye dëggal du ko dàq ndax waxul dara ba muy doon dëgg walay fen saa soo waxee ne dana dolli ci kaw ak njumte dëggal moo koy dàq ndax fen la waaye jottali du ko dàq ndax jotal na ba yokku ca leneen kóolute itam du ko dàq ndax nekkul lu xaraam saa soo waxee ne ab yonent dana wuuteeg ndigal yàlla yi mel ne njaalo wala xool jàmbur bu jigéen kóolute moo koy dàq ndax lu xaraam la waaye dëggal du ko dàq ndax du ay wax ba fen di ci am jottali itam du ko dàq ndax du nëbbu dëgg saa soo waxee ne ab yonent dina nëbbu dëgg ci kaw ak njumte jottali moo koy dàq ndax nëbbu na waaye dëggal du ko dàq ndax waxagul bay fen kóolute du ko dàq ndax doonul lu xaraam lépp loo xam ne bu dalee ab yonent duñu ko daw duñu ko xeet mën na koo dal mën na koo bañ a dal mel ne tawati siburu ak mar ak xiif ak sonn ak di liggéey ñu koy fay ak fàtte lu dul li leen yàlla sunu borom yónni waaye lu mel ne tëx wala gumba wala ndoxum siti wala gaana ak yu ni mel du leen dal sunu borom subhanahu wa taala da leen a terale ñu am matuk xel ak matuk yaram du ñu nekk nit ku ñuul donte dara nekku ci am na ñu koy xeeb moo tax du ñu ko doon wala ñuy sebeñ ay der wala ñuy nekk ci liggéey yu suufe bu loolu jàllee kon nga war a xam ne ab yonent màggul bay nekk yàlla suufewul bay mel ni nit ñi su ko defee ñi naan sayiduna isa alayhi salaam yàlla la waree su koo nangu sunu borom wax ne leen ci alquran ne ab yonent rekk la maa ko yónni ni ma yónnee ñeneen moom ndeyam ñépp dañu daan jëfandiku di naan ba tey ñi nga xam ne dañuy wax ne ab yonent wërta nekk nit sunu borom wax na leen ci alquran ne defuma yonent yi ñu doon ñoo xam ne duñu lekk duñu naan ba tey ñi nga xam ne dañuy wax ci yonent yi wax yu suufe yoo xam ne nitu kese sax da koy seexlu wax yooyu kenn waru koy nangu li ci ëpp firikati alquran yi ak nettalikati taarix yi ñoo koy def topp kaw yaxub alquran rek te fi mu ne kaw alquran boo koy topp te doo ko seet na nga ko war a waxe mën na laa yóbbi ak weddi yàlla sunu borom subhanahu wa taala léeg-léeg nga gis kéeféer gu sababoo ci réere làmmiñu arab yàlla nañu yàlla musal ci ak réer
sunuy pas-pas ak sunuy jëf ak sunuy wax ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. li lay tegtal ne ab yonent lu mu wax dëgg la mooy bu ñu waxoon lu amul day mel ne ca këleen yabal la jóge, ndax mu'jizaat yi day taxawaayu kookii lu mu wax dëgg la. mu'jiza mbir lay doon mu yéeme fekk ka mu feeñ ci moom di woote ak yonent te da koy wax laata muy am, te keneen du ko man. lu feeñ ci nit te fekkul muy woote ak yonent bu dee nit ku baax karaama lañu koy tudde, mel ne bari xam-xam boo jàngul wala gisal gumba wala xam mbirum nit te du la ko wax, ak soppiku ay jëmm. loolu sunu borom da leen koy may ngir ñu gën a sax ci li ñu nekk ci tàggat seeni bakkan ak ay werdu. naka noonu am na loo xam ne dana am ci yonent yi lu ñuy tudde irhas, te mooy yu yéeme yi ñuy gis wala ñu koy xam njëkk sunu borom di leen yónni. moom it li tax sunu borom di leen ko wan daa bëgg saa suñu demee bay nekk ñu muy jëflanteel fekk ñu tàmm lu mel noonu. loo xam ne daa wuuteeg na ko yonent bi sàkkoo itam xëy na du tax mu tudd mu'jiza. su ko defee lu mel ne karaama ak irhas mën naa am ci ak sàkku wala sax sàkku woo ko, waaye mu'jiza moom sàkku mënu koo maye, ndax day seede ab yonent te ak seede bu amee te amul lenn lu ko waral du am njariñ. li tax ñu tudde ko mu'jiza aji lottal mooy kudul ab yonent du ko man. lépp loo xam ne mën naa feeñ ci ab yonent ñu koy tudde mu'jiza, mën naa feeñ ci aw waliyu ñu koy tudde karaama. su ko defee waliyu akub yonent nag am nañu ak wuute, ndax yonent moom daa jomb ci moom muy def bàkkaar. waliyu nag sunu borom da koo wattu, mën naa juum ba def bàkkaar. loolu moo tax ab yonent lu mu wax warees na koo gëm te am ci ak dëggu, waaye aw waliyu lu mu wax dagan na nga gëm ko, waaye wareesu koo jéem a weddi. yàlla ñu sunu borom may leerug jeñ ak leerug xëcc ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. lii tegtal ne ab yonent du def lu xaraam, du def lu ñu sib. mooy bu doon def lu xaraam wala lu ñu sib nit ñi dañu ko ciy topp, te sunu borom moo tere def lu xaraam ak lu ñu sib, kon du bàyyi yonent yi ñu koy def ba nit ñi di leen ci topp. lii tegtal ne faaw ñu jotal, mooy bu ñu jotalutoon li ñu leen yónni du ñu nekk ay yonent. bu ñu leen dee topp itam ci ñàkk a jottali gi la ñu leen di topp. lii tegtal ne lii dal nit ñi dana leen dal, mooy daa am ñu ko fekke nettali ko ba mu agsi ci ñun. li tax sunu borom di leen ko teg benn muy bëgg réyal seen daraja ëllëg, wala ngir mu xamal nit ñi yoon wi ñuy jaare, wala ngir mu bëgg leen a fàtteloo àdduna ji nga xam ne daa ñàkk solo balaa fu mu yoo moo ko gën a màgg fa sunu borom. te it nekkul kër gu muy faye kenn, ndax day jeex te luy jeex daanaka du dara ak lu mu bari bari. te itam loolu mu leen di teg dana waral nit ñi di waaru ci ñoom, ndax ku am xel boo gisee yooyu di dal yonent yi alayhimu salaam da nga daal di xam ne sunu borom bëggul àdduna. da nga mën a muñ lu bari. mboolem li ñu doon wax lépp nag dugg na ci biir laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. laa ilaha illa allah mooy sunu borom aajo woowul jëm ci kenn, te ku ne ak lu ne aajo woon a jëm ci moom. saa soo tuddee doyluk sunu borom subhaanahu wa taala danañ ci dégg ne ku jiitu la te day des te nuruwul lenn, te ku taxaw ci boppam la te amul genn wàññan, te day dégg di gis di wax. ndax yii ma wax bu ko amutoon faaw mu doon kuy aajo woo ku koy mottali wala ku koy sos wala ku muy dugg ci moom. te it danañ ci xame ne du jëf ngir njariñ luy dellu ci moom, ndax loolu bu amoon day mel ne aajo woona kuy amal li mu bëgg. naka noonu danañ ci dégg ne mbindeef yépp dañoo dagan ci moom, ndax bu ñu waroon day mel ne dana aajo woo ku koy matal. aajo woo gi lépp aajo woo jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala danañ ci dégg ne mi ngi dund te am na kàttan, am na nammel, am na xam-xam, ndax melo yi am gi ñu am moo tax mbindeef yi am. bu ñu amutoon mbindeef du am, bu mbindeef amul dara du aajo woo jëm ci sunu borom. naka noonu danañ ci dégg ne ku wét la, ndax bu wéetuloon day lottu, te bu lottee
kenn du aajowoo jëm ci moom. naka noonu danañ ci dégg ne mbindee fi dara jiituwu ci, ndax bu amoon lu ci jiitu du aajowoo jëm ci sunu borom. naka noonu danañ ci dégg ne dara mënta def dara, sunu borom képp mooy amal ak a sottal. ndax bu dara doon def dara day daal di doylu ci sunu borom. kon li nga war a jàpp mooy amul lenn lu bindoo di mën a sottal dara, wala sax nga naan sunu borom moo ko defal kàttan gu muy sottale nangam, ndax loolu bu amee day mel ne sunu borom balaa def dara faaw mu jaare ko ci dara. képp ku jàpp ne mbir yi ak yëf yi ñooy sottal ci seen mëniinu bopp ab yéefér la. boo jàppee na sunu borom moo ci def kàttan gu muy sottale dara ab saay-saay nga. am na ñu ne ab yéefér nga saa soo nangoo ne muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam sunu borom moo ko yónni. mel ne gëm nga yonent yépp alayhimu salaam. yonent yi mat nañu ñetti téeméer ak fukk ak ñett, am na ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak ñeent, am na ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak juróom. mbooleem ñi am xam-xami yonent te sunu borom subhanahu wa taala yónni wu leen ak ñi mu yónni boo leen boolee dana mat téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni. mbooleem yonent yi doonuñu ay arab, juróom képp ñoo ci ay arab, muy Huud, Ismaayil, Saalihu, Ibrahim, Muhammad sallallahu taala alayhim. ki sunu borom di yónni faw góor lay doon, nit lay doon gor te am xel. sunu borom digal ko mu wax ak nit ñi ak bëggam. naka noonu kii am xam-xamu yonent faw yooyu am ci moom. waaye sunu borom da koo yónniwul. bokk na ci li leen wuutale ba tey ab yonent moom day am li ñu waxoon ci ginnaaw muy mu'jiza, te kii am xam-xamu yonent du am mu'jiza. moo tax nga mën a wax ne képp ku yàlla sunu borom yónni am na xam-xamu yonent ak i sartam, waaye du caagéene ko am xam-xamu yonent ku ne doon na ku yàlla sunu borom yónni. am na yonent yoo xam ne dañu leen a war a gëm, xam itam seeni tur te ñooy sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, ak aadama, nuux, huud, idris, luut, saalix, daawud, yuusuf, yunus, ayub, haarun, yaxya, yaqub, ilyasa, zulkifli, ishaq, ismail, ibrahim, zakariya, shuayb, isa, suleyman, muusa alayhimu salaatu wassalaam. ñii la sunu borom tudd ci alquran. sunu maam aadama moo njëkk ci yonent yi, sayiduna muhammad moo ci mujj sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. naka noonu boo gëmee ne muhammad rasulullahi ndawalu sunu borom la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, mel ne ne gëm nga malaaka yépp. malaaka yi ay jëmm yu sew lañu yoo xam ne dañuy mën a soppiku nu mu leen neexee, du ñu góor du ñu jigéen, du ñu lekk du ñu naan. ay jaam yu tedd lañu ci tudd sunu borom subhanahu wa taala la ñuy lekke di ci naan. am na ci ñu ñu war a gëm xam seeni jëf te ñooy jibril mii dikkal yonent yi, ak mikail mi wàcce taw bi, ak israfil muy wal bëftu bi, ak adrail mi rocci ruuy, ak raqib ak atiid ñiy bind jëfi jaam ñi, ak munkar ak nakiir ñiy laaj ci bàmmel, ak malik mi wattu sawara yi, ak ridwaan mi wattu àjjana yi. su ko defee yeneen malaaka yu bokkut ak yii dañu leen a war a gëm, waaye warul ngeen di teqale seeni jëf ak seeni tur. am na juróom-ñetti malaaka yoo xam ne ñooy yenu aras, ñoo tudd dadd fayail, dadd wayail, sat fayail, atmayail, kamkayail, samkayail, sasmayail, zanjayail. ku mokkal seeni tur bala moo faatu gis këram ca àjjana. am na ci malaaka yi ñoo xam ne ci mbiri nit ñi képp la ñuy liggéey, mel ne wërsëg ak seenu dund. am na ci ñoo xam ne dindi tiitaangi rekk la ñuy liggéeyee. kenn ci malaaka yi du mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala. malaaka yi ñuy tudde kurubiyun ñooy kilifay malaaka yépp, du ñu jëm ci lenn lu dul sunu borom. yeneen malaaka yi sax dañu leen di bëgg a jege, ngir jege gu ñu jege sunu borom. malaaka yi nekk ci asamaan si nuroowuñu yi nekk ci asamaan su njëkk si, dañoo mel ne ay nag. si ci topp dañoo mel ne ay njaali, si ci topp dañoo mel ne ay tan, sa ca topp dañoo mel ne ay fas, sa ca topp dañoo mel ne jigéeni àjjana, sa ca topp mel ne ay nit, sa ca topp nag malaaka yu bari lool ñoo fa nekk. xamante wuñu sax ngir seenug bari, waxtu wu ne dañuy sàbbal sunu borom ci ay waxin yu wuute. am na ci malaaka yi ni ñuy tudde al muaqibaat, ñooy malaaka yi wàcce barke. am na ci ku tudd Haaruut,
ak ku tudd Maaruut yàlla ñu sunu borom may ak njub ak mujj gu rafet ci seen daraja ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. naka noonu boo gëmee Muhammad rasulullahi ndawal sunu borom la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam gëm nga mboolem téere yi. li tax ñu naan téere yi asamaan nag moo di dañoo jugee ci asamaan, su ko defee li nekk ci téere yi dañuy tegtale waxi sunu borom. am na ci téere yi loo xam ne ci ay alliwo la daan wàcci, am na ci loo xam ne Seydunaa Jibril moo ko wax ci làmmiñam. téere yi mat nañu téeméer ak ñeenti téere. sunu maam Aadama alayhi salaam fukki téere wàcc na ci moom. Isa doomam juróom fukki téere wàcc na ci moom. Idris fanweeri téere wàcc na ci moom. sunu maam Ibrahim fukki téere wàcc na ci moom. Tawreet ci Muusa la wàcc. Injil ci Isa la wàcc. Zabur ci Daawud la wàcc. Alqur'an ci Sayyiduna Muhammad la wàcc sallallahu taala alayhim. su ko defee ñeenti téere yi ma mujj tudd dañu leen a war a xàmmee bu baax, moo tax ma tudd leen. yeneen ya ca des nag warul ngay xam seeni tur. naka noonu boo gëmee ne Muhammad rasulullahi ndawal sunu borom la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam, gëm nga bis pénci ak mboolem la ñu fay wax dale ko ca dekki ga ak tiit yooye ñuy wax ak peese jëf ya ak xisaab ak dajaloo ga ñuy dajaloo fa benn barab ak tiyaaba jafay am ak mbugal ak leer ak lëndëm ak jooy ak bég ak gàcca ak réccu ak wóote ga. bis boobee ca ngay gis ku jàq lool, fa ngay gis ku sunu borom mere lool, gis fa ku mu gërëm lool. ñépp ñoo fay tase, ñu baax ñi ak ñu bon ñi. keroog boobee la ñuy xam ne mbir yépp sunu borom dongu leen moom, kenn bokkut ak moom dara. bis boobee mooy dëggi-dëggi bis, del farlu bala moo agsi kon doo fa sonn. bari na lool lu ko sunu borom di tudd, loolu nag day tegtale ay tiitam yu bari. loo gis mu bari tur day tegtale ak màggam. sunu borom am na fu mu ko tudde ba ne maliki yawmi diin, maa moom bisub fay ba. dana mat juróom fukki junni at. mi ngi tàmbalee bu ñu walee bëfta bi walum ñaareel ba ñépp dekki, mi ngi yem ci bu ñépp tàbbee sawara ak àjjana. su ko defee bis pénc dañu ko séddale ñaari xaaj, bu ndaw ak bu mag. bu mag bi mooy loolu ma wax. bu ndaw bi nag saa su nit ki di faatu fa la tàmbalee ak bu nekkee ci bàmmeelam ba keroog muy dekki. foofu la ñu koy laaje, foofee la ñu koy laaje. laaj gi mooy dañuy def ruux gi ci jëmm ji ba mu xam la mu xamoon, ñu laaj ko ci mbiri ngëmam ci yàlla sunu borom ak yonenteem. loolu moo tax nit ki bu faatoo ba ñu suul ko bay dem dana dégg dal ñi ko doon suul ni muy yëngoo. bu ñu koy laaj dañu koy toogal ci diggi bàmmeel ba, seen kàddu yi mel ne ak dënnu, seeni bët mel ne ak melax, ñuy génne lu mel ne ay ferñeent ci seeni gémmiñ. nuruwuñu jinne, nuruwuñu malaaka. mbindeef yépp dañu leen ragal ba ci malaaka yi, ñépp dañu leen di muslu. yàlla ñu ci sunu borom musal. waat naa ci yàlla sunu borom, ku dugg ci bàmmeel lu dul ak njub du la fa jariñ. képp ku nekk ci àdduna di dajale alal ba fàtte ëllëg tus kare nga. ay waay ku nekk ci ay doom aki alal ba bàyyi werdi del jihadanteeg sa bakkan, kon bu ëllëgee doo am njàqare. bul topp bakkan, bul topp seytaane, kon bu ëllëgee àjjana ju la neex ngay tànn. del jàng tey topp, kon da nga am tiyaaba boo bëggee kawe. del néewal nelaw. su ko defee ñaari malaaka yooyu ñépp la ñuy laaj, ku lab ak ku ñu lakk ba mu nekk ab dóom ak ku rab yi lekk. mboolem looy dégg wala nga xam ko, na nga xam ne dee moo ko gën a metti, te mboolem lu nekk ci ginnaaw dee moo gën a metti dee. bokk na ci tiiti bi si pénc bu téere yi naawee ba ñu koy téye, ku jàpp téereem ci loxob ndey jooram, loolu mooy mandargam texeem. Sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu moo koy njëkk a def. ku jàpp téereem ci loxob càmmooyam, loolu mooy mandargam texee dem. ku ñuy wax al aswad moo koy njëkk a def. mbokkam ibnul aswad mooy njëkk a jàpp téeréem ci ndey jooram ginnaaw sayyiduna omar radiyallahu taala anhu. ba tey boo nangoone muhammad rasulullahi ndawal sunu borom la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, gëm nga ne yonent yépp dañuy jotal te duñu fenn, duñu def lu xaraam, duñu def lu ñu sib. mel na ne fii mu ne mboolem lu nekkoon ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci pas-pas leeral naa ko. xëy na baat boobu gàtt gi mu gàtt ba noppi làmboo lim làmboo moo tax ñu def ko muy màndar gëm-gëm. balaa kenn gëm yàlla sunu borom ci ñun faaw mu wax baat boobu. ku am xel nag boo xamee
loolu ba noppi danga war di góorgóorlu bu baax di ko tudd lu bari ba mujj boo koy tudd da nga ciy xam yeneen maanaa nga xam ne day jaxasoo ak sa deret bu boobaa da nga gis ci kéemaan loo xam ne kenn du ko mën a takk. yàlla ñu sunu borom may taw féex te may ñu bu ñuy génn àdduna di tudd baat bii mu doon sunu baat bu mujj. su ko defee foofii la téere bi yam di juróom benn téeméeri way ak ñaar fukk. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon téere boobu ñu doon def di meññetum mawaahibul quddus foofii la yam. ki ko def di sëriñ alxaaji mbakke xaadimul xadim mi ngi ko def ci atum 1421 tuuba daarul muxti. seen mbokkum taalibe moxtaar sëy moo ko den def kàddu. yàlla nañ su daje ngërëmal sëriñ bi.